rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax di leen bala wax baax a baax tey nag ñoo am mbégte bu baax a baax ci jotaay bii di sëriñ Amdi Moussa Bousso moom sëriñ xalifab sëriñ Omar Bousso sëriñ Omar Bousso di caatum sëriñ Bousso bi tey mu ñëw di siyaare si kilifaam di léppam sëriñ Thierno Gélangal moom sëriñ Omar Mbàkke defe naa loolu su amee wërta jaaxal ko xam sëñ bi nag mu ñëwoon tey di ko siyaare si ànd ak njabootam lenn ci ak njabootam ñëw di ko siyaare si mu nekk ci mbégte mu rëy ci moom ci ñoom ñaan yëpp ak defe naa tey jii siyaare bi sëriñ Bousso bégg na ci sëñ Omar Mbàkke bégg na ci ndax ay bokk yu war a ànd la war a jaxasoo lool ci fenn yëpp nag kon su jotaay bi te amee tey am na yaakaar ci ne ku déglu wala nga seetaan ko da nga ci jël njariñ asalaamaaleykum wa rahmatulah bisimilah. waaw asalaamaaleykum sëñ mu ne siyaare bi neex na yàlla neex na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam neex na Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu neex na suñ maam sëriñ Bousso bi radiyallahu taala anhu neex na soon jaaratullaahi rahmatullahi alayha neex na sëñ Mbàkke Kajoor rahmatullahi alayhi neex na suñ ñaari Omar yi sëñ Omar Mbàkke Gélangal ak sëñ Omar Bousso radiyallahu taala anhuma seetu sëñ Bousso bi lu mel nii ñu mel ni ñii yombatul soo ko amee nag war nga def leen nga dem ci ñoom am loo fa tànqe jariñoo ko ñi koy déggit man caa jariñoo te moom ni ci loolu ñooñu la bokk loolu nag mooy sa gannaaw bu ñaanal suñu borom ba noppi ñoo ngi ñaanal kii fi yàlla def tey mooy sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké xalifa général des mourides ñu ko ñaan suñu borom guddul fa nam ba yàggal fa lool ci may ko wér ànd ak wér te ñu bokk ànd ak moom yàgg gi wér gi lépp ndax moom itam borom suñu jaar moo ko yitteel kon nag bu ñëwee ci sëñ Omar mi nga xamante ne sëñ Thierno mi nga xamante ne géej la ci yoon wi ci xam-xam ak maasam yombatul li mu xam ci sëñ bi ñu bokk ak sëñ bi ak li mu bokk ak sëñ bi kon nag bu ñëwee ci moom te ni yàlla def suñu ñaari way jur bokkoon sa sosoon rek ci Cheikh Ahmadou Khadim di fa liggéeyee bokk baax buñ ko noppee gis itam ñëw Cheikh Mamadou Moustapha mu ñaari Omar ñooñu waaw mën na sëñ Abdou Khadre nee na ko Cheikh Mamadou Moustapha day xilaafaam gi téyewu ko woon ci wilaaya waaw ci xel la ko téye woon te ñaari Omar yooyu ñoo tax ab liggéey mën a sotti ba rafet ak sëñ Omar Mbàkke sëñ Omar Bousso kon bu demee tey sëñ Thierno ci coobee suñu borom mu taxawaay sëñ Omar Cheikh Moustapha Bousso moom taxawaay sëñ Omar Bousso lu wala fi wax ne bu leen mujjee puso mu réer kon nag war naa jóg ñëw di ko siyaare si lu bari lu ñu koy laaj lu mu ci xamul su ñëwee ci moom mii mu gën ko leeral ndax taxaw naa waajuram te xam na ci moom lu bari loo xamante ne moom xamu ko waaye moom itam moo ko gën a séew suufi ci ay at waaye moom it xam na ci waajuram lu ay bu bari waaye soogee moom rek su waxee moom da koy yéem ndax kër bu jóge si mu tawa ñëw ci moom mii ba mu waxee bàggal lépp loo xam ne sëñ Omar waxoon na ko ci diggante ñaari Omar yooyu ak sëñ Tuubaa ak nañ taxawoon ci sëñ Moustapha dafa mel ne kàddu genn la loolu léegi la ci sëñ bi doon wax ñaan yam ba amiin Bousso ñu ngi ñaan si
ñu ñaan si sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou amaat ku wér ak tal ba lépp lu bëgg a liggéey ci yoon sëñ Tuubaa yi lam ci ne soroon ci maam nekkoon ca bi maamam demee ay baayam Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadou Fadal Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Khadar Cheikh Salih ñooñu nga xam ne dañoo nekkoon di wut sëñ Tuubaa moom nag yàlla dimbali na ko moom nag suñu borom dimbali na ko moom Cheikh Mouhamadou Mountakha kenn nga nit bu ne làq na ngërëmal waajuram Cheikh Mouhamadou Bachir làq na itam ngërëmul magam sëñ Moustapha Bachir làq na it ngërëmul magam Cheikh sëñ Moustapha Bachir nekk ci ñoom ab taalibe rek bàyyi taxam yooyu itam dañ ko doyloo woon ci zaahir ak ci baatin ba ñooy jeex bu ñu seen liggéey sët yi Cheikh Mouhamadou Lamine moo njëkk nekk xalifa ci sët yi ci sët Sëñ Tuubaa yi dëgg la ku ne gis na ni mu laxasaayu ànd ak moom jox ko boppam loo joxoñ ñooñu dañ ko dagg lu jëm ci yow balaa si yow jaar ci suñu kaw man nag dëgg la mu ne moom Sëñ Musaa mo loolu la jàkk gis ko moo tax 2007 naam sax sëñ jàppoon na ko xam na ko baax itam waaye xam-xam daa gën a dolliku ba mu demee Poroxaan di siyaare yi soxna Jaara Abdoulahi siyaare ko midi et demi jóge fa ki fi nekk sëñ Tuubaa naa ko siyaare moo Cheikh Mouhamadou Mountakha ba mu ñëwee itam muy sëñ Tuubaa rek mu ne ko sëñ bi damaa bëgg a yeewee ko bu nga tàggoon ko daa bëgg a yeewee ko mu ne ko da ngay dalul de ba mu yóbbu ci dallukaay yi bi boole ko sëñ Cheikh Abdou Latif dalukaay ba dara manqué wu ci mu yéemu ci teraanga loolu nag bi mu ne ki ko Cheikh Abdou Latif boole woon mu ko toppatoo mu ne ko laaj appartement bii kan moo ko moom ndax sëñ Moussa Bassirou defal na waa kër sëñ Tuubaa yëpp ay appartement góor ñu jigéen ñi tàmbale ci sëñ Moustapha moo ko tàmbali sëñ Mountakha ma àggal lépp njaboot sëñ Tuubaa góor ñu jigéen ñëpp bi nga ko laajee bi appartement ku mu doon mu ne xaaral sëñ Moudou Moustapha ne mu yéemu lool nag sëñ Moudou li wallaay ne sax mu ne man li yéemu ndax waaw dëgg la moom bi jee ci appartement sëñ Moudou Moustapha dañu ko dal ci moom ñu tudd ko sëñ Moudou Moustapha bu ne ba takk sama waa ji tàggoo mu di gërëm ci teraanga yi waaye mu ne ko sëñ bi dana am lu ma la wax tey ma di sëñ bi defe naa tey ngay sama royukaay fonkoon naa la jàppoon naa la waaye defe naa ngay sama royukaay waaye dinaa la wax yële bi nag damaa gis ni nga topp si Cheikh Modou Lamine Mbacké sëñ Modou Lamine Bara sa mag ja ni nga ko waxee jëfe ko ne loolu defe naa la ngay sama royukaay mu ne ko mayit yaa may soññi sëñ Moussa ne ko man yow jëriñ ji yow kay ku roy jeew sax kenn du ko soññi foofu neen foofu daal jaar naa moom sëñ bi waaw nee na li des nag mi ngi bàyyi ak sëñ bi sëñ Omar sëñ Thierno sëñ Thierno moom sëñ Omar Mbacké tey sëñ bi siyaar ko mooy nag mi ngi fedd lu baax a baax ñaar ñooy seen ànd ci sëñ Tuubaa moom it yàlla loolu yàlla dajal leen jamono ñu bokk nekk ñaari xalif mooy itam fas yéene ànd ak moom rek ñu tafi ci kër fi nekk sëñ Tuubaa mu Cheikh Mountakha Mbacké baax na jërëjëf barakaatu Cheikh Mouhamadou Moustapha Bousso maa ngi lay nuyu te di la siyaara te di la sant bu baax a baax tey feddali sunu cofeel ci yow ak sunu kullëre ndax ni la yàlla tollu lépp xam nga ko te jàpp nga ko waaye teewul lépp ak taalibe bëgg sëñ Bàmba ko lal
noo bi nag maa ngi ci jiital kii fi nekkal sëñ Bamba tey tamat ko sëkk muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu koy nuyu te di ko siyaara te di ko ñaanal sa borom guddal aw fanam wéral ay cëram te àggale mi ba tam yëppam xéemeem te fi yëpp ci lislaam ndax moom yàlla dogal na yaakaari ñëpp la waaw la ko woykat waa wax nag bu yaakaari ñëpp nga saw fan yal na gudd nga wér ñu teg ci sa loxo lépp ak ñëpp far la notal Sëñ Muntaxa nag da yaakaari ñëpp te yaakaar la ci sëñ Bamba te sëñ Bamba day yaakaaram du yaakaar yàqiin la te yàlla dogal na moom ba mu ñuy dayri duniyaa ba jantu tey jii ñi ko xam ñëpp ci lii ñu ko gis tey ba mu jógee ci la jaar rek aw yoon wu dëgëral yaakaar ña ko yaakaar rek woykat ba na xam na doxoo fi ak doyadee ko manqué galliw la waaw doxoo fi ak ñàkk fulla ak ñàkk fayda ba tey doxoo fi ak doyadee ko manqué galliw la waaw Sëñ Muntaxa li daje ci moom bari na lool ndax mboolem baayam yu ndaw yi sëñ bi wax léegi na baay tax nekkoon feeg moom fi kanamu Cheikh Mouhamadoul Bachir booba lañ tàmbalee am ci moom yaakaar li nu wóor te wóor lu mooy xam naa ne làq na ngërëmal sëñ Basiru làq na ngërëmal sëñ Fallu ci jamono yooyee tam ñu bokk fi nekk sëñ Fallu xamoon na ko te bàyyi woon na ko xel sëñ Moustapha moom mii nga xam ne ñoo bokk seen bokk googu it jëwriñ la woon ci moom te mat ko sëkk jëwriñ sëñ Abdou Lahad moom sëñ Abdou Khadir ak sëñ Saliou ñoom ñëpp ba ci sëñ Mourtala ñoom ñëpp ku ci ne jëflante naa yow loo xam ne jëf lu baax dalul doy waaye kon mu doy ba ñu demee ba gisatuñ leen nag Alaaji Baara moom mi ci toppoon nag Seex Matu lay kenn ku ci ne sëñ Muntaxa làq na sa ngërëm waaw da ko booleeg làq ngërëmal bokk yëpp làq ngërëmal taalibe yëpp làq ngërëmal jullit yu baax yëpp loolu moom lu ko yàlla jagleel la ba tax na nag nooy ko ñaanal sama borom guddalu fanam rek sa wéral cërim te àggali yéeneem yëpp yàlla ko sëñ Bamba jàppale biir ak biti ak képp ku ko jàppale ak ku ko yéene ba liggéey bii lépp lu mu ci tàmbali yàlla na àgg ca leet ba mu tàmbali waat yeneen yu àgg ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke si Ahmadou Bamba loolu nag sëriñ bi yow tànk yi ngay dox ci tey wala dundal ak bokk rek te baa ngi tàmbali nga ne bala ñoo tàmbali kat négal ñu andi lëf ko kii ndax la nga ciy bëgg a wax bëgguma mu jàll doxu bokk dafa war lool te bokk gi ma gis léegi rek barke bi am ci lum soppi lool ba tax na xëy na jotatuñ ko ba mënatuñ ko ba talatuñ ko waaye sëñ Tuubaa moom na mu ko bëggee woon dëgg mooy di dox ak bokk te di ko rafetal waaw ndax ma ne booba rawe naa sax lool
waaye toog naa bis ca gelongal googe sëñ Omar toog ñuy xëy di naan kafe mbooloo mi ne tirim te boobu oto bëriwut ñetti oto korneendoo te bokkuñu fuñ jógee mun a daw leen ñoo dikk na ko am nga gande ñoo ko benn oto bi day sañ Balla Coro ci ne bii sëñ Isaa jenn ci ne ba ci ne sëñ ma Yaasin Umi jenn ci ne am naaw gande ñooñu de ñoom laa bokkal la nekk fu ne ba mu jógee ba seeti leen ba dil si ñuy waaja seet nag nuñ leen di dalaleeg nangam baneen oto koor na nag boo xam ne moom kiimaan la ànd ak ñeneen ñetti oto daf leen ñoo sañoo de dañuy jigéen ñu dikk na ko yaa ngi door am gan kat Cheikh Moussa agsi na léegi keroog laa dégg sëñ Isaa Jeen na yëpp jàmm jeex na de ndax sunub sanga gis na sangam te loola dañ ko daa dox gis naa fa foofee sëñ Mourou Mamoun gis naa fa sëñ Mourou Xabaan foofee gis naa fa sëñ Cheikh Balla gis naa fa sëñ Abdou Khoudoss Daara Muti doomi sëñ Tuubaa yi ba doomi sëñ Tuubaa yi jeex nag ñëpp lañ ko noote woon ba ci sëñ Omar Bousso moom mii ak ña demee na ñoom sëñ Modou Xëy Bousso ñoom ñëpp daawuñu fa jóg loolee nag mooy ak bokk mooy kóllëre moo di taalibe moo di xarit moo tax sëñ Moussa Ka nag ma wax la lay jikko yi rijaalullaahi Bàmbaa ko wax ca way wa doonallaahi man ñooña laa ñee saayiran wa baatina ñeewu ma kenn ngir alal ci addina daaw ñu fuuka réew jigéen ak alal sakkantuma waxtaak tabax yooyu defi lal fa suuf la ñuy fanaan di ñaan di julli du ñuy nelaw ba guddi ba juante jolli dañ daa bëggante tey siyaare ante di dimbalante wala ñuy leblante nun nag ku nekk beru naa manum lëm te boo demee ca lëm ma doo ca gis lem sëñ Musaa Ka wax loolu mag ña nag lañ waroon a def lépp def nañ ko waaye nag lañ war a xam lépp dañ koo xam te fañ war a jaar fépp lañ faa jaar am na kilifa ko na sëñ Tuubaa man ne dama bëgg lool ci yow rek laa ko yaakaaruma ko faneen sëñ mi ne ko bismillah mun ko alal ji ñëpp yi wut di damaa gis naa ñu ma ko doon wutandoo genn wàll gi faatu nañu des génn nañu réew mi ñetteel lañ yoroon ñàkk nañ ko man nag dama la nëbb saa dëgg ku bëgg alal la su ma sañoon daal lu mën a xew ci àdduna lii ma yore ko si moo mooy tiiñ sëñ bi ne ko dama bëgg doom joo xam ne ba ma faatu woon tey mu mën a taxaw sans gannaaw lu ma yéene woon ci lislaam lu ci àggut mu mottalil ma ko sëñ bi ne ko dama bëggoon a gudd fan lool sëñ bi ko dama bëggoon bis ba ma faatoo dem àjjana te yooyu sama jënni jëf ju ma ko mën a may xawma ko kon nag ma dikk fi yow mi nga xam ne loo wax yàlla dana la ko defal loo ko ñaan mu defal la ko sëñ bi ne ko loolu day dëgg la weddiwu ma ko waaye nag man de xam naa la ma war a ñaan yàlla dégg nga loolu waaw loolu ko tontu waaye alal jooji man ko wut ak man koo denc du ko maye ay coono rek lay waral fukk ñoo gis ñu ne fi barab jóg di wuti alal jiitaluñ ci yàlla di ci luñu yonent bi jiitaluñ ci dara la leen war seen dégg seen borom xanaa alal rek la ñu bëgg fukk ñooñu juróom-ñetti ñëpp kenn du ko ci am ñaar ñooñee na nga xam ne jaar na fa ñoom ak si it alal ja daa jaar fa ñoom ay taxu leen a yóbbu bu ne jàng fa ñoom lu ñu daal di faatu wacc ko fa ba alal ja dem ci leen alal xamul lu ko mën a maye dëgg-dëgg mënu ko dee Mbàkke mënu ko loo am delloo ko yàlla ma la ko joxoon wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayrul raasiqiin ni ko diw mënu ko Mbàkke mënu ko am néeg boo ca nekkee muy taw koñ ba bënn di wale ci biir néeg ba nga di ko as di delloo ci bën ba mu jaaroon di dikk ci néeg bi da nga jekk ba dootoo xaj ak ndox ma ca néeg ba
dégg nga loolu ma ne ko Mbàkke ma ne ko boo ko dee as di sànni si àll ba nag lu mu yàgg-yàgg dana ma sa jeex kon nag loo bëgg a am te du jeex la nga ca gën le delloo ko yàlla ma la ko joxoon man ko Mbàkke man ko doom ju baax jooju yi ngay ñaan it am na sabab nga fekk jigéen joo xam ne dara yi kenn mësu jaa dem nga def si alal joo xam ne dara ci waa laalu ci la nga bëgg ca doom ja na fekk mu daa am ca néeg ba nga jëlee ndoyam dégg loolu dégg nga boobu baat sëñ Tuubaa kenn deful ne dégg na wolof baa xam na loolu ci wolof ci sayir ci moom lu ko boomut la nga bëgg ci doom jooju na fekk mu daa am ca néeg ba nga jëlee ndoyam kon lu ne dañ koy doon loolu yi nga bëgg am nag te boo ko amee jaarale ko fa nga ko war a jaarale mën naa yàgg ci sa loxo jaarale ga nag mooy dee ca dimbali mboolem ñi nga war a dimbali te buñ la sappi te buñ ca toqi te bu ko waxtaanee keneen camooñ bi lu yàgg ba mu xam mukk li ndeyjoor bi joxe diil dimbali mboolem ñi nga tane ak ñi ne yaakaar ñee la dawlu si àllaaxira loolu yi mooy tax a gudd fa ndax ñii lañ lay ñaanal lu yàgg buñ duñ bëgg bukk nga jóge fi ñooñee nekk si àllaaxira yi te jiitu la fa nga di leen jox seen wàll mooy di leen ci sàkkali ay sarax di leen defali ñaan di leen jàngali kaamil ñooñu boo ko dee def dañ cay jot te duñ bëgg mukk nga ñëw yow foofee ñii nga nekkal fii buñ bëggul nga dem ñooñee bëgguñu nga ñëw nag yàgg fee rek ngay mën a def faatu dem àjjana nag dara mënu ko lul mboolem li yàlla digle nga def seen la nga man la nga ca mënul nga yéene ko la may xaaye sa tànk ba nga ko jege loolee bala ci malakul mawti fekkee bala ne cas amul faneen fu mu la yóbbu fu dul fa gën rek loolu wax kooka teg na ko kon ci aw yoon ñun ñii nag doxu bokk gi daa war lool Sëñ Tuubaa nee na teraanga yaar rek la teraanga joo gis ragal yàlla ak ngërëmal waa ju baax may la ko lu mu rëy bu ko naw ak pay rek la te ak pay yemul fenn teraanga joo xam ne kattan dong la ko may ko mu xel ak lijjanteeg jubum xel ak mën a wax ak yooyu dong it loolu ab jëy dong la te ab jëy jëmul fenn ak may ak pay yëmul fenn ab jëy jëmul fenn yooyu yaar Sëñ Tuubaa ko dénk naa leen yaarit bu leen wut mukk lu ngeen ko yettale liggéey ak jaamu yàlla adduna lépp lu ngeen fi gis lum nulu dara sutura dong la dëgg teraanga àllaaxira la am ku bëgg sutura si adduna da ngay nagoo liggéey ku bëgg teraanga àllaaxira da ngay nagoo jaamu yàlla te sax ja ñun nag bëgg nañ lu baax lool waaye dafa am lu xew sëñ bi mas naa woo sunuy bokk yow moom i ca nga ak man mii sëñ bi amul bokk sax waaye bu dee ay bokkit ay ak taalibe ko daal damaa bëgg a waxtaan ak yéen lii ma leen di bëgg a wax dikk na ba noppi te du dellu gannaaw juróom fukki at buñ ko amee di ci kanam loolu yi ñuy wax ay koppar dana tas réew mi yëpp ba dana agsi fii waaye bu boobaa yéen loola ba mu leen soppi ndax yéen baax ngeen ba ay koppar amagut bu leen bokk mukk ca ñi koy yittewoo ba jiital ko ci lu ngeen di def ba leen ko def na leen nekk ca la ngeen war a nekk ndax man mii ngeen booleel day daa leen man mii leen yàlla booleel day daa leen wax yett yëf yoo xam ne fi laa ne tey jii na ngeen ko xam keroog ba duna sosoo ba fi ne leen liñ fi weesoo woon ak tey jii ni yendu ak ëllëg jii nu jëm di àlaaxira
ñetti barab yi ñu laa ne képp yemale aw ma fenn kumpa ku amul fenn kumpa nag ku yàlla boole ak moom war ngaa xam la la yàlla defal yi mata wattu yëpp dama leen wax bëgg ngeen watani ko ma di leen yëgal nag yetti dara yi ma leen di ba wax dara jooji xam ngeen ko ñeen ko leen bala mu ne ko xam ci yàlla mi dara day doo moy sa lim lay digal dara am na kàttan lool am na namee lool te da nga ma sa wéete moom te kenn du fa ne dara ju mujj ji ci tege mooy ko xam ci adduna ban mi dara doo def dara ngir moom de lu mu la lebi du ko fay ko am ci àllaaxira mu neenu jublu dara it boo fa dawal dara ci yiw ba di ko nettali baa nga di ko naw ndax moom de dara dafa doy te boo liggéey lu ngeen fa defu du ngeen ko fekk dénk naa leen ngeen boole seen bopp dee leen bëggante tey siyaarante tey dimbalante te kumpa ba mu am seen diggante ndax kumpa kat bu amee ci diggante bu mu war a am bu yàggee ñaaw njort dafay dox te ñaaw njort nag fu mu dox seytaane daal fay am bunt bu leen dimbali seytaane ci loolu digaloon ne leen ko ñooñi yow moom mii nag loolu ñuy wax yàgg a gën ay tax a gën sëñ bu soobee wow ci koŋ la yam sëñ Tuubaa xam na kuy sëñ bu soobee sant na yàlla it te nam leen jaxasoog nam leen booleeg nam leen bokk sëñ Tuubaa fam jaarale sëñ bu soobee am na si yooyu ab rajo sañi su ko caa wax ndax mas na koo wax ne ko man day Mouhamadou Bamba dama bëggoon nag sa digg ak sa borom xam naa ne dara doxu futa loo ko sant dana ko def man de bëggoon naa doom ju ma am rek muy waliyu ndax waliyu moom du def lu naqar yàlla mu ne ko loolu defal nañ ko bi yàgg ba nga ko daata wax ndax yow bokk ko ci ñi nga xam ne loo bëgg bala nga koy wax rek bala nga koo ŋaa rek yàlla defal na ko ba noppi dénkoon na ko boppam dénkoon ko njabootam gépp itam nañu war a ànde lépp la muy bari dara ci sëñ bu soobee ak li sëñ Tuubaa wax ci moom lépp teewul moo xam cër bi sëñ Tuubaa am ci diggam ak boromam tam nangul ko jaxasoo nañ ci lépp mën su ko wax ndax dafa gudd waaye yoon wi fi mujj moom sëñ bu soobee fii ci Daaru Xudoos la daal jógee Mbàkke ba jógee bu soobee wooyu ba mu fi ñëwee ba sëñ bi teral ko fan yam fa am bay dem dénkaat na ko boppam ndax booba xam naa ne xom naa ne am na lu mu xam waaye dénkaat na ko njaboot gépp bawul kenn nag ci taal bi ak njaboot gi waaye tudd na sa ñaar ñooñ da ko ne damaa gërëm seen yaay lool Aliou jëmb mii jëmb ndaw ak Omar jëmb mii dénk naa la ñëpp dénk naa la lépp dénk naa la sama bopp waaye doole naa laa leen dékk ñu ñaar da nga ma leen taxawul taxaw goo xam ne gii bu ci kenn amul naatable sëñ bi ne ko ñu ngi sans biir jibi ji fëgg dënn ma ne ko ñu ngi sans biir jibi ji te takkusaan ba ñuy gont ñu takkali na ay fas ñu ñëw ba fii tolloog Daaru Manaan sëñ bi na ko ndax waxtu yu jot na am mu ne ko sëñ bu soo ba ne ko waxtu kat ka muy tàggoo ka muy nuyu moo xam ci moom dara waaye nun kat bu nekkee fi yow dina lay déglu sëñ bi ne ko kon nañ ko waajal foofu fii sëñ bi dafa wàcc sëñ bu soobee wàcc ñu fàkk foofa defal ko man sëñ bu soobee doxal loolu la yàlla wax
sëñ bu soobee ko julli jiite takkusaan moom ñëpp bañ sëlmalee sëñ bi ne nañ wut ay banti jana ñu daal di wuti banti jana moom da nga koy for rek daa yomb mën nañ ko sampat bañ ko sampatee baagal nag la foofee la ñaananteeg moom ak mbooloo mi ko doon gunge ne ko àgg leen ba këram moo nag moo ànd ak ñaar képp dëppaat moom sëñ Tuubaa ba Daaru Xudoos foofee bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi yàlla dogal na sax xam nga ba muy dem ba Ceyeen ba am fa ab diir rek la sëñ bu suuf bi muy wàcc mu ko topp soosu ko ba noppi soog a dellu foofa waaye keroog ba mu ñëwee ca denc ba ak defar ba nee na jëm jii de joxoñ na ko ñëpp taxaw mu ne fa mu jëm du fa fekk ku ko gën du fa fekk ku ko gën loolu wax na ko ci ba muy ñibbi si nag la ne maam Thierno foofee nu tàggoon na sëñ bu soobee mu jiitu na fa takkusaan sancal ma fa kër gu mag defam penc wutal ko wóorim wax na bëgg moo ko népp na ko Daarul Mannaan nag laa koy tudde su ma jógee ci liggéey bi Tuubaa googee benn yàlla ndaa fa ñëwee duutuma fa jaar ndax ma ko defar ba bu ma ñëwee danaa am fu ma jaar ba ñëw foofa te du ma jaar biir Tuubaa ba mu ñëwee Daarul Mannaan nag juróom benn weer la fi am tubaab bi jëlewaat ko fenn ko dañ la yóbbu Madagascar mu ne fuñ ma yóbbu baax na fu ngeen ma mën a yóbbu rek yàllaa nga fa waaye li ma wóor mooy fu ma mën a dem dinaa dellu si loolu na ngeen ko xam bañ waxtaanee ñu ne déedéet buñ ko yóbboo Madagascar day réew mi day tas ndax bañ ko yóbboo gànnaar dem nañ ba ñëpp bëgg gàdday dem gànnaar ñëpp ko jolof réew mi bëgg a tas ngir jolof su ngeen ko yóbboo Madagascar rek looloo ci am ñu ne nañ ko yóbbu fii Njaaréem capitalu Bawol séeréer si nag ba leen tubaab yi woo wax rek ñoom ne leen dañoo fii bëgg andi Sëriñ Bamba dañ ko na am nan barabu boo xam ne mbay dee la tudd ku fi dëkk dee fukki at ak yent gi nit du fi jaar te ngeen ko fi indi ba xam ñu ne ko kon de foofu moom gannaaw noonu la mel baax na nañ na ko goral ñu gor ko def ci yëpp moo tax ñu taxaw ko bëri sëñ bi nag nee na loole la taxoon loola am ca séeréer sa sama borom ma ko ñagal ñag boo xam ne aaral ma ko ba buñ fa dëkkee daañu fa def lu noonu mbaa ñu wax ko fa ñu aaral ma ko ba dara mënu faa ne ci lu ñuy aaye moo taxoon loola am fa ba foofu ay sambaram foofu la am fukki at ak juróom am maa nag diggante sëñ Omar Mbakke ak sëñ Omar Bousso nag sëñ bi boole leen ay yëf ci ay waxtaan boole na leen ñoom ñaar kii di ko leewi kii di ko bës boole na leen ay ndab boole na leen ay waxtaan waaye da cee am loo xam ne nag di su ko wax ci rajo loo xam ne sëñ bi leen ko defal ci ñoom ñaar képp la ko def ci ñoom ni ne leen ki lii kat du caagéene ku ko bëgg ma defal la ko du caagéene ku ko bëgg ma defal la ko ci sama coobere du ku ko bëgg ma defal la ko ci sa coobere yàlla ma koy sant ci nit ba mu leen defalee lam leen defal baagal ñoom ñaar dañ ne xel la xamee la koy nelaw te loolu waxuma la ko woon yow sëñ bi wàcc leen ba ndeke ñoom dañoo daanu mel ne kuy xam satala gi fii nekkoon de satala xànjar moom la fa tiim leen sotti leen ko bañ tooy ku ne mu jàng tëf sa bopp ñu ne xefeet mu ne xam ngeen lu leen daale ñu ne ko déedéet mu ne li jógee ci man te dugg ci yéen doole jee leen daale xam ngeen lu ma si jubloo ñu ne ko déedéet Mbàkke man dama bëgg a jaxasoo ak yéen rek waaye loolu am na mën naa ko firi wax ko nam demee woon waaye am na ci loo xam ne du waxe rajo al isaaratu teg fii waaw loola nag bañ àndeek moom ci àndeen wu rafet woowu ànd ak
sëñ Modou Moustapha mooy xaritam sëñ Fallou di xaritam sëñ Bassirou di xaritam mag ñu baax ñëpp lañ si ne xarit kenn ku nekk sa cëru bopp ndax sëñ Fallou mi mas maa dégg mën na sëñ Tuubaa lay ku sant Mbàkke ku sant Mbàkke ci yem de ku ànd ak moom ba am ngërëmam def na ci yow loo xam ne bokkut ak lam def ci sa morom loolu nag kenn ku ne yaa xam lam la defal say ba wax ko say ba bañ ko wax man na gërëm naa ko lool te xam naa li ma defal loolu nag naa la ci mosal tuuti fii mu ne sëñ Tuubaa lu mu jal mën naa ko yokk di ko calal ba mu col te duma laaj lu tax lu mu jal lu ne moo neexoon tas ko waaw daa ko rus rek te moo ko doon tasi duma laaj lu tax waaye rus naa ko loolu moom ci li ma defal ci la dana am mu am ak du am yooyu yëpp man waxuma ko dégguma mu wax loolu waaye li ma dégg mu wax ko daal mooy loolu waaye nee na ku sëñ Bamba gërëm ku mën a doon defal na la sa yëfi bopp yoo xam ne kenn mënu ci fekk te kenn mënu ko nangu loolee nag ña ko xamoon te daa ko dox loola moom loo ñu doon def ba bañ fi jóge sëñ Omar moom ak sëñ Omar mais sëñ Modou Moustapha daana leen tudd lool te nee na seen xel yi wecc nag wilaaya kon daroon nañ ko te loolu ma dégg ka ne xuma kan nee na sëñ Modou Moustapha amus fee def dara ci luy ndu ak wilaaya ci xel dong la ko daa def xel yooyu ñooñee dañuy ci gannaaw ndimbalal yàlla ak pàgguteefu Sëriñ Tuubaa balaa dara am day bëgg a am te loolee ñooñee ak ña demee na ñoom ca lañu bañ ko toppee ba mu liggéey bu rafet bu rëy boobu ba Cheikh Moussa ba wàcc Cheikh Mamadou Fadil mii wuutu ko it noonu lañ ko taxawoon loola seen ciri boppa ndax dañoo wax ne nit bu xel ma guddee xel yetti xal rek la xel ma gudd te rafet mu gàtt te rafet mu gudd te ñaaw mu gàtt te ñaaw xel mu gudd te rafet xel mu gudd te ñaaw xel mu gàtt te rafet xel mu gàtt te ñaaw yooyu ñooy xel ma gudd te rafet borom wecc ni waliyu xel ma gudd mi te ñaaw borom wecc na seytaane xel mu gàtt mi te rafet borom nit dong la xel mu gàtt mi te ñaaw borom dox buy say la yooyu xelaam xel ci la dikk gii nga dikk fii am xel dong la fi indi waaye aw xel indi wala fi lu waree sa xam-xam nañ ko lu waree sa am nga ko waaye ku xam sëñ Bamba nag dëgg tëba koy da nga xam ne sëñ Bamba du doy te foo ko yaakaar fu mu mën a doon waroo koo xeeb te Ibra Kebe mi jur sa yaay maa ngee ko leetar man fi mi boo xam ne sëñ Bamba ku ko bind lam ko ca wax loola yow bu fekkonte ne Omar jëmbatu sa baay it lam wax sa maam dong ku bokk ci sa maam loola dugg na ca biir kon nag la waykat wax na ko yow yaari kër yi nga am goo seeru gën ga ca des sa yaari wet yi la dar yàlla ko fa rafetal yow Moustapha loolu da laa dal te yàgg gën rek ay tax a gën gàmmu goog yi nga xam ne nag sëñ Omar Bousso da ko daa def ak sëñ Touba ak ña defee na sëñ Omar ñëpp ndax gàmmu moom sëñ Touba da ko fonkoon kilifa yëpp njëriñ lañ ko daa defe waaye bañ koy def ba mujj am kilifa yu da leen bedd kenn ku ne mën a la demal fi barab taxawal ma fa moom nag ñam tànnoon taxawloo ko fi barab sëñ Omar moom i cala tànnal ko nag Kébémer
te Kébémer di capital ci Kajoor boo xam ne am na maanaa lool xam naa ne sëñ Massamba Diop Sam Cheikh Issa Diène ñooñu de rëy nañu lool te ñoo daj foofu ak sëñ Abdou Dieng Balla Fally ñooñu daal fees nañ foofu del waaye teew ba sëñ Tuubaa nag fa bee mbokkum boppam samp ko fayit ñoom ñëpp xam nañ loola jàppale ko ca loola ba tey jii fi mu nekk kenn ku fi ëpp sëñ Omar Bousso amul yaa ngi dégg li may wax 1914 la ko fa yebal na ko demal Kébémer taxawalul ma fa gàmm gi may defal sallallahu alayhi wa sallam bi njëriñ sant ñeneen ñi di ko def faneen yow samp naa la Kébémer boobaag léegi léegi ma téeméeri at te at bu ñëw rek gën a rëy ndax waxi sëñ Tuubaa noonu la mel mu du ko def di ko def ba jóge fi ay doomam di ko def ba jóge fi sëñ Omar moom mi di ko def ba xëy jóge fi Seexuna moom mi di sa mag di taaw mat sëkk defoon nañ ko buñ ko ñàkkee sax dootu ñu am ko mel ne moom waaye bi nga fi toogee ak looyi xam nañ ne am nañ lu leen doy sëkk de ndax dara manqué wu téew de te mujj woo ko mu réer ba nga koy doxalee kilifa gu fi mas a toogal sëñ Tuubaa dem nga fa moom ne ko loolee sëñ Bamba digaloon sama baay kat mu daa ko def noonu njaboot gi noonu koy yeesal ba mu fi jógee sama maga fi newoon def na ca war a lépp te jii nag maa fa ne na ma ñëpp jàppale nag ba sas boobee bañ a booy bi mu agsee Cheikh Mountakha mii nag jëf na ci loolu day néew ma kenn mësu koo jëf waaye lim ci jëf la dina jëf kenn mësu koo jëf le te loolu la mel ci mbirum sëñ Tuubaa moom mën a doon lam cay bëgg ak lam cay yéene mooy du ci kenn mës a def noo ngi koy ñaanal sa borom fay ko la kawe njortam fii ak fa nu jëm te nga yàgg koo def yow nag ànd ak say rak ak say doom ak say taalibe bi ngeen yàgg koo def dara sëñ Tuubaa luy dellu gën a am waaw waaye li ma taxoon a jóg am naa ko nit loo man di am rek am na ko am loo xam ne amoo ko waaw ma xam naa ne suñu ñaar waajur ñoo àndoon dara Cheikh Ahmadou Khadim di ko liggéeyal ba loolu nga wax mu defal leen ko ñoom ñaar bañ fees dell ba mu attanuñ ko mu ne damaa bëgg wàññi kii bi moo tax moo si kii bi noonu mu sotti ndox mi loolee nag moo lawtan ba ñëw ci yow mii nga xam ne nag yaa ngi bàyyi ko ci moom ci ba muy def loola boobu yow feeñagoo nun ñi feeñuñu loolu nag moo tax lu baax si fi tey waaye nag li ma la wax rek maa ngi sàkku ci yow noonu nga xam ne sunu waju dafa daroon ci Cheikh Ahmadou Khadim lépp ngir bëgg ngërëmam rek ba laq nañ ngërëmam tey ngay sëñ Omar may sëñ Omar ñaari Omar yooyu nuyu ñu ànd daroog sëñ Tuubaa sëñ Muntaxaa mii fi nekk sëñ Tuubaa tey ñu ñaanal ko nag mu yàgg fi lool yàgg ànd ak wér nag waaw ndax yàggu àndu wér it waaw ànd ak wér ba niseer yi maam yaag waajuram yaag magam yaag yëpp mu àggale ko fonk bëgg yëpp ñu bokk ànd ak moom loolu itam nag maa la ko ñaari yooyu itam nag waaw ñu bokk ñaan waaw wallaahi ba yu mel nii yàgg koy dox ndax man li ma la wax rek ci sam kem fi ñu toll ci bokk sëñ bi ak xam sëñ bi xaw ma ko ku ñu mel may naa nit bokk naa ak sëñ bi waaye ni nga xamee sëñ bi loolu daal yooyu man ngaa ñaanal ni ma ko ñaanal sëñ bi rek maa la ko ñaanal nag waaw ñu bokk fekk lépp rek ne la wóor ne rek def nañ daal suñ kilifa waaw ndax dañoo daal wax ne nit bu amul kilifa sëy daan di kilifaam waaw ginnaaw bi Sëñ Muntaxaa jàllee moo xam ne muy Sëñ Tuubaa moom mooy suñu wéeruwaay mooy suñu lépp yooyu itam jàpp ne def nañu suñ kilifa waaw def nañ ko it suñu kilifa gi nga xam ne tey moo wuutu tey it sëñ Bousso bi waaw muy sëñ Bousso bi Bousso moom la yàlla def tey moo taxaw sëñ Bousso bi moom it noo ngi koy ñaanal mu àggale ni sëñ Bousso bi yëpp sama ko seet na bu baax sëñ bi li ma leeral fii man naa cee jariñu ñi koy dégg ñëpp ca bëgg njariñ mën nañu koy jariñu xaw ma ne ku bëggul njariñ nag waaye nga xamee loolee jóg na mu yëkkati leen ba jóg mu jàng def leen seen bopp ne leen li yooyu ci man te jaar si yéen kat
doole jaa leen daaneel waaye du leen wàññi dara waaye nag daa leen wax yaari yëf bu ngeen fi jógee bu leen mereeti kenn def naa ci yéen loo xam ne kat ku leen merloo ngeen ñàkk ko kon nag wal yafoo wal yasfahoo di leen jéggale tey jéllale ndax am xarit ñàkk ko metti na lool am doom ñàkk ko metti na lool am soxna ñàkk ko metti na am taalibe ñàkk ko metti na te ku leen merloo su ngeen ko jéggaloo nit boole naa leen nag ñoo xam ne ñoom duñ jéggal kookee moo ko wax loolu la leen wax loolu noona ñooñu ñoo koy aar moo def ci ñoom li tax moom itam ñooñu ànd ak ñoom daal di ma di leen yëgal it na leen yàlla defal na leen ci lu rëy ndax tànn naa leen bis may gisee sallallahu alayhi wa sallam xasaay di ma seere ñi ma gërëm ñëpp daañu ko teewe tànn naa yéen ci biir tànneef yooyee yéen ñaar ñeen ñoo may gën a jege ci ngeen di bokk loolu beral na leen ko te loolu sañee su ko wax ndax am na loo xam ne boo ko waxee te fese ko dafa am lu muy nuru te sëñ Moussa Ka nee na am na ci biir yoo xam ne def na ko misaal waaye am na ci biir yoo xam ne làmmiñ du ko laal neewoon na leen it ne leen wóor ne ku leen song danaa ko song ñu ne teg mën a te xajuma ci yenn yel ñu ne teg mën a te songante taxumaa jógit kon ne na ngeen ma dimbali ci loolu ci songante bi ndax ku leen song kat maa koy song du ma ko yëg te songante ëllëg moo fi te xajuma ci yenn yel ñoo ñaan yàlla rek jataay yu mel nii yàgg lool suñ xalifa bi waa Sëñ Muntaxa ak mboolem ñaaju ci Cheikh Ahmadou Khadim ñëpp ak mboolem jullit yëpp waaw sa wax ji waxuma dee murid dee rek képp ku di jullit rek su ko digloo ba teewlu ko mën na ko jëriñoo waaw loolu lu mel nii rek loolu mel nii rek moo nu jiitee daal waaw ñaan yàlla rek yàgg fi loolu rek la kon sëñ boobu ñaan ndax toogaay bi metti na ci yow ba ci kanam dana am yoon woo xam ne dama ñëw yendoo yow comme ni ma ko waxoon keroog ne ma daal ba nga maa wax ne ba nga fekk ma ge fa nit ñi ak loo xam ne fa nit ka yooyu moom waxi penc ak waxi ëtt ak waxi néeg ak waxi wanag yenti wax la bokkuñu waaw te wax yi daa bari lool nag fi ñëpp a ngi wax waaw ñëpp a ngi wax nag waaw ndax wax daa xew waaye man de du ma wax lu wóorul du ma wax lu wérut waaw lu wóorul ak lu wérut ak lu wóorul du ma ko wax ndax sëñ bi daa wax ne taaliba yooyu ma leen booleel ñu yooyu seen sant yooyu ni jigéen luñ jur jox leen luñ liggéey jox leen nekkuñu ci yéen seen bopp rek la ñu ne fa ngay demee nag xam na ne ba ngeen demee ba xam nag ne dong yi ndekk seen bopp lañ doon liggéeyal na fekk am lu ngeen liggéeyal seen borom waaw dama bëgg ngeen yëg ne nit de boo xamee ne bii booy wax ak moom loo ba ca wax ja la gën a xam ca la nga koy wax da nga koy wax lu war wax ko lu wér wax ko lu wóor la banki tànk bankulum xel waaw loolu moo ko daaw sëñ Tuubaa yi daana wax ne gor su fa bàyyi kooti dikki na la sëñ wi kat dama bëgg a ànd ak yow ngir yàlla na nga góorgóorlu ba fa ànd bay mën a yem moo xamante mukk loo ko gën a bëgg lu weesu yàlla mi ma ànd ak yow ah loolu daay waxam bu mu xamante mukk ci yow loo ko gën a bëgg lu weesu yàlla mii ma ànd ak yow ah loolu nag nekk ci yow ci ay njëriñ suñ ko toppoon fii dañ dem ba ngoon du tax mu jeex waaye li nga joxe doy na sëkk jàpp say boo nga ñaan rek suñu ko dafa am mbokk suñu bokkum bopp mu ne feneen ci beneen yoon maam ci Cerno woo ko mu naa ko làbbay ko
maam Thierno na ko ah danga may won ne laneen nga yow te sa yaari maam yi la séq yëpp maara may seen maam waaye de Sëñ Tuubaa de nee na labbayka lillahi alkarimi alwahda laa li siwaahu faltulaasim rusda kon labbayka yooyu nga mu yoo du xam-xama tax nga ma xama ko xam-xam la Sëñ Bamba wootewul bu doon woote adduna bépp ko yu si kenn du fi xaj waaye yàlla da ko yónni di ko defarloo tànn ñum ko booleel ñu di ko jàppale ca loolee yow nag dalaa boolewul ci ñoom tànn moo tax loolu ko waaw kon nag noonu ba nu bokkee ca ni ñu Sëñ Tuubaa tànn war nañu sant yàlla te góorgóorlu te lay bëggug Sëñ Bamba te bëggug Sëñ Bamba weesul bëggug yàlla bëggug yonent bi loolu ñu naan Sëñ Bamba amul bokk ñi ko wax di ko tiitaroo dañoo dof waaye kuñ ci ne Sëñ Bamba amul bokk danaa wax ne loolu bu leen ma ko waxati ndax bari na ñu baax lool sax xëy na te ñu ngi woote ci lislaam waaye loo leen topp doo xam fuñ bàyyi ko dégg nga li ma la wax waaye Sëñ Tuubaa nee na am naay mbokk waaye tolloo naa nag mbokk mu ne la mbaax la daa bokk moom kon nag kenn ku ne la nga baax la yaa ko xamal sa bopp loolee na nga waat ci alxuraan de ba kooku Sëñ Tuubaa kooku sa mbirum bopp loolu suñu yoon niwu ci waaye Sëñ Bamba am wax Sëñ Fallu nee na waccal jamiiha ixwati wa nasabi fii rahmatin yamas nasabi nee na rahma boobu day adduna alaxira loolu du ko amul bokk doo ko wax loolu doy na di loolu doy na te kenn ci nun ku bind yàlla leetal naa ko naa bokk Sëñ Tuubaa dara am da koo def ci coobaram rek teewul sax ma wax ci ay woy nee naa suñ bokk gi yàlla ko def min xablu waaye kat waa kër Sëñ Bamba ñi taxul ñu di morom nag nan xellu du tee nu jox leen cër ban leen war a jox ngir jëm Sëñ Tuubaa suñ bokk gi yàllaa ko def min xabloo waaye taxul ñu di morom nan xellu Seex Bamba kat ku muy sa len ni kenn dootoo moroomam kenn nag ci lenn loola la ñuy seet man de kenn ku bokk ci Sëñ Tuubaa may xool ci yow dara lu Sëñ Tuubaa amul waaye nag du ma def nit laa de du ma def de nit laa fu waaye teg tànkam daa koy xam de waaw te it bu ma sañoon du ma sama baay da daa wax nañ ñu ne ko waaw sëñ Omar sa toogaay bii lu tax nga toog te war di dem fu ne nga def wax mu ne di noonu kat man kaa gisoon baa ko gisee rek doy na ma la ma waxoon ne laa jàppatu doy na ma sama juróomi at lañ ma ko jox maa juddoo fa Mbàkke Kajoor moo ma tudd sama juróomi at lañ ma boole fasu naaru góor ak sama takaal yaay jébbal ma Sëñ Bamba fii ci néegam bi tey am naa ci loxoom fukki weer ak yaar mu soog maa dalal ba siin miim ci dimbi gi ci kër Sëñ Soy bi maa Sëñ Modou Moussa Sëñ Fallu ba sóoratu Yaasin bindal naa ko ñeent fukki kaamil yu manqué ñaar lépp lu ma digal def naa ko lu ma tere ba naa ko lu ma wax fàttewu ma ko maa ko noppee gis ba fi ne maa nga ca la ma digaloon kon nag bu ñu nee fab leen kuur yeeg tuq yi dem ca wàllandoo sunguf tiisul te man Omar Mbacké sunguf laa waaye li tax nag ma gàttub tànk mooy day def barab yu bari ya gën a bari fu ma fi ne jàng daal fay xam lool su ma sañoo du ma ko xam tey kooku lu jàmbur su ma sañoo du ma ko xam mas ngaa dégg loolu mu ko sax baax na waaw siyaare ko mu dellu sama xel lool bi ma koy tàgguwaat ndax ne waxtu wu ne di nga ko daan tàggu rek waaye tàggu mujj bi nag moom da caa jëfee jeex takk suñ ci war rek waaw image bi moom maa wax mu tontu tubarkalla ndeysaan mu ne ma ci baaxam nga bu altine danaa fa yónnee si kay nga dem kay ma ko traité incha allah altine danaa fa yónnee si ma ko Mbàkke xam naa xel gi rek mu ne Mbàkke waaw tubarkalla rek daal mu ñaan ba fa jógee laa jaar fi yow di la siyaare jaareel Sëñ Fallu saraka jooju
waaw léegi nag ma nettali la ko ma nga ne ma ah sëñ bi sa gàmm googu de yàlla na mel gàmm goo ma saam ma tubaarkalla yàlla def na bi jant bi soo timis ak gee diggante soo damay faral di jàpp ñaar sëñ Cheikh Abdou Latif loxoom daal di téléphoné ji bi sama moom mi ne ma ngir bëgg maa jot waaye ba mënu maa jot waaye bi ma noppee mu wax ma ko ma daal ko dee naka laay woo damay woo sëñ Cheikh mu ne ma sëñ bi de dafa la am lu mu wax mu di lim bu wóor lim ci ay nag ne ma ne ay waxuma benn nag di waxuma ñaar ñett xam nga loolu moom na ngay wër fi Sénégal kenn kuy jëlu ñetti nag di ko jox ay xabon ca la ko waral du daral jeex Sëñ Tuubaa rek ba lam xam ne Sëñ Tuubaa moo sampoon Sëñ Omar foofee mu di ko gàmmool te si faak ay tariixa yu bari dégg nga sëñ Ceerno tariixa ay murid ay tijaan ay xaadir dégg nga lépp layeen ñëpp daje fa ay layeen ñëpp di gàmmu waaye yooyu jamono it dañu naan gàmmu sëñ Mbusoo bi Sëñ Omar gi rek waaye gàmmu ren gi nag lim ci jëf gisuma gis tey day jëm kanam waaye maa ngi ñaan daal moom bokk yàlla waaw mooy yooyu la nga wallaay suñ Tuubaa rek képp nag képp moo tax mu def ko de Sëñ Tuubaa jaral na ko loolu ci ku ne waaw ñoom ñaar moom it nag moo bokk ci waa kër Cheikh Amadou Bachir yàlla def muy Sëñ Tuubaa tey bàyyi ko suñ Cheikh Amadou Bachir mu defal ko it Sëñ Bachiru ñetti jëf yooyee nag dëppoo ak ngërëmul Sëñ Omar ndax Sëñ Omar ngërëmul Sëñ Tuubaa la bëggoon moo waral gàmm daa wax du ma woo benn tale bi lu may gàmmoo ak màggal rek kon nag bu demee mu def ci def jooju seen ngërëm ñooñu ñëpp làq na ko waaw may nag moo topp ci ginnaawam di ko roy rek ni mu jeexee ci biir Sëñ Tuubaa ma de ko ci roy rek def su ma sama réetu yi waaw ak yow nag ak sëñ Ceerno nag waaw suñu xol de ñu ne suñu xol sedd na ci moom lool sunum xel waaw sunum xel dal na suñu xol sedd ci moom waaw dëgg la booy dafa teq Sëñ Tuubaa rek mbirum gàmmu gi rëy ci moom rek waaw ceyit moom du jëfantu de rek waaw képp fonkel koo xam ne gi bëgg ko bëgg koo xam ne kii waxuma di ko war a waaye néew caa jot de waaw waaye yàlla na ko Sëñ Bamba beral loxo rek man de ñoom ñëpp laa yéene kenn ku ne la nga yéene ci lislaam nga def ko na nga ko bëggee waaye moom mii daal yàlla ko fi sama borom bàyyi lu kawe njortal mboolem ñi nga xam ne ànd nañu ak moom te beral ko loxo goog ni mu berale ku ne loxo mu beral loxo ngir Sëñ Tuubaa yàlla ko Sëñ Tuubaa beral ay loxo moom ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ànd ak moom nag te may nu kattan gu ko mën a jàppale man koo liggéeyal يسر ما فاخم الخطأ سيدنا ومولانا مؤمن